asalaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi leen di leen siyaara leen baal àq tey rek dañuy bëgg ñi ma ko laajoon ñu visité téere boobu téere bi indi coow li say xanaa docteur bind ko muy si Ahmad Lo incha allah xam naa dañuy dugg rek yéen a ngi ci machine bi ñu nag yéen ñooy ànd découvrir téere bi incha allah waaw Fallou Ndiaye gis nga. waaw ñu dugg fii nga xool waaw document islamique ñu xool ci biir ndax téere baa ngi fi mu ngi ko duppee taqdisul aqsa fi fikrati suufi téere bi daal ni gisuma ko foofu muy ni ci kaw waaw ñu xool li c'est Ahmed boobu say xanaa docteur boobu lu mu wax ci téere bi ñu xool duñ dugg ci détails yi sax waaye dañuy xool rek ci peg bu beeg ak faxarasatul kitaab dañuy xool waaw muy nii téere baa ngi nii docteur Sali moo ci wax mu ne yeneen ci biir téere bi waaye dañuy ay paxar sax gis nga téere baa ngi ngeen noonu adduwaa ala mafhumi awliyaa wa aqtaab wa baada min furusiyaat في فكرة الشوق وتحتها خمسة مسالك gis nga مفهوم أولياء في فكرة الصوفي daa muy indi gars yi yàlla yi dégg suufi xam naa danañ ci visité yi waaye dañuy leen bëgg a wan rek kaw li ci nekk waaw ñuy jël ci ay quelques points rek يعتقد بأن له القدرة على إنزال المطر boobu di suñ fàgg waaw يعتقد بأن له القدرة على إنزال المطر waaw bu dee tawal mu taw waaw mën na taw bu taw du taw waaw nee na seen kii kenn xamul lan la beneen bi يعتقد بأن له القدرة على هداية التوفيقية يعتقد بأن له القدرة على إحياء الموتى boobu moom yaa ko ci yokk na waaw mais moom ñoom sax dañuy fas ne woon am nañ kàttan dundal ñi dee waaw téere baa ngi nii lii moo nekk ci ay masaali comme fii taqriir xikmati awliyaa ay pàcc la yoo xam ne moom nee na développé na ko ci xam-xamam waaw wujuubu qat'i jamii ash-shahaadaat wa ubbaat wa mashaayix dafa dégg arab sax waaw ñoom ay jàmbaar lañu waaye nag jàmbaar ci lan bi suñ doit di wax ni saaba yi jàmbaar lañ kullun sujaa'un la wax waaye lahu ittibaaa'u fàttewul boobu mën nga nekk jàmbaar te gën a sànku ñëpp waaye jàmbaar foow nga topp اعتقاد أنه صلى الله عليه وآله وسلم يحضر بعد اجتماعات الصوفي maanaam ñoom sa fas xam maanaam ci seen kii pas-pas yooyu maanaam jàpp nañu am na ci seen ndaje yoo xam ne nit day teew boobu moom xam naa attaqué na maanaam ñun Tijaan yi la attaqué اعتقاد أن عليه الصلاة والسلام ما زال يهدي بعد محاري وتشريحات لمن يشاء من عباده moo nga damaa déggul arab waaye su ma déggul arab boo wax leen lu mu ci wax ngeen xam ne kii jeunesse bi ñëw lay préparé mais waxul nii waxalewul nii déedéet jeunesse bii ñëw dañ xam ni mbir yi demee
te mbir mi soo xoolee am na ñoo xam ne nee nañ ay murit lañ te xamuñu ci murit dara ñooñu nag ngir ñu gis lii su njëkkee tegu seen bët ngir mu dévier leen lu yomb la waaw lu yomb la téere baa ngi nii ay moom ngay bind ay matlabu saani ay matlabu shari shak lu ne wax ko xoolal bi mu ne sifaatu ziyaarati qubur fi shariati islamia waaw si suufi yi nag mégaratu shiddati rexel fi fikrati suufi yow de attaqué nga suufi yi dëgg nga attaqué waaye xawla qubur gis nga lii de Tuubaa la wax nag yéen nga ñuy wër maanaam seen bàmmeel la waa qaxdaha bi shalati wa duha tabaruqu bi ma lahu silatu bi ashaabi quburi muqaddisin ay waay waloolu naan dégg arab waay mu wax leen li waa ji wax waaye téere baa ngi ni incha allah su amee temps danañ xool yenn lii ci biir ñu xool lu mu wax waaw ñu leen naan ngeen abonné ngir soppali ñu incha allah waaw